asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi la ñuy ñaan mooy nga abonné nga activer cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte boo leen bëggee may chaîne bi doole jàpp lañu ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like c'est très important. 9e journée bu Ligue 2 bi la ñuy tàmbalee kayitu xibaar yi kon am nañ ci ñeenti jonte RS Thiof Walidane Demba Diop Thiès FC ñooy laale AS Douane contre NGB CNEPS dina jàkkaarloo ak Oslo FA. bu fekkee nag ci Ligue 1 bi benn jonte dong lañ am foofee ci Ngalandou Diouf Teungueth FC contre Jaraaf match yooyu yëpp dinañ ko tàmbale partir de 16h30 GMT et que ci yeneen jonte dinañ ci ñëw si yeneen i ay xibaar. ginnaaw gi loole Man City nag ñoom kat confirmé nañ ne kat voilà ci atum 2023 bi ñoo fi teg tànk ndax ñooy mujjee daan kat club bu Marcelo bi mooy Fluminense 4-0 kii nga xam ne moom mooy Julián Álvarez moom moo amal doublé ek sax jàpp leen ginnaaw gi premier biom bi boobee kat mooy bi nga xam ne moo gën a gaaw ci taarixu jonte bu nu mel ek jàpp leen kat ginnaaw gi ray beem jël nañ ko na à seulement 23 ans mooy que ñaar fukki at ak ñett kat la doomu argentin boobee làmbu ci at waaye nag jot naa gàddu lu ci tollal fukki coupe ak ñeent ci palmarèsam pour ainsi que voilà rien à dire. que jàpp leen nag kii nga xam ne mooy Rodri bi nga xam ne moom mooy l'homme fort des Citizens saa bu ñëwee kat dafay wane jogante wane lu mucc ayib ginnaaw gi jogante boobee moom lañ tabb wala boog ci compétition bi jour bi gën a xarañ ak jàpp leen pour rappel ma fàttali leen moom lañ tabboon jour bi gën a xarañ ci Ligue nationale avec la Roja et avec les Sky Blues jàpp leen ci Ligue des Champions aussi moom lañ tabboon jour bi gën a xarañ. Pep Guardiola nag jël na trophée bu nu mel mooy coupe du monde des clubs 4 fois Barça jël na ko atum 2009 2011 Bayern de Munich 2013 et mu jël ko avec les Citizens ci atum 2023 bi ek sax moom mooy manager gulet mu amal performance bu nu mel ek nag jàpp leen Man City kon moom mooy doon club bu njëkk foofee ci Angleterre mu gagné Premier League Ligue des Champions FA Coupe Super Coupe coupe du monde des clubs ci même at kon voilà rien à dire at bii kat wane nañ fi lu mucc ayib waaye Rodri bien moom lañ tabb jour bi gën a xarañ ci coupe du monde des clubs boobee waaye nag xibaar bi neexul ndax dafa amee gaañu ca jour ba comme ni ko Fabrizio Romano fësale ci xibaar yi dinañ xaar ba xam lu Man City di àddu ca ay mbiram waaye ginnaaw gi jiwante boobee tàngoon na jër nga xam ngeen kii mooy Philippe Melo yaramam dafa tàng. voilà nag mu jàppante ak yenn ci ay joueurs yu ko ci mën a Grealish waaye kenn mooy Kyle Walker ñëw défendre ko ba tax na kat xaw nañ fa jàppante. Al Nassr mujjee daan club bu Gérald Bien mooy Al Ettifaq ñetti bal ci benn nancoo bi am ne sargal nañ ko voilà comme tifo bi ngeen di gis nii fësalu nañ ko suñu xibaar yi mujj kat voilà ñu wane na kat voilà benn gëree la ci terrain bi ek loolee la wane ginnaaw prestation boobu ndax non seulement moo provoqué plante bien mooy may Cristiano Ronaldo dugal sur plante yi ek jàpp leen Ronaldo nag ci 21 match yi mu jot a jongante dugal na 21 but amal 10 passes décisives kon rien à dire pour moom mi nga xam ne mooy voilà le quinté bu Ballon d'Or ek bi mooy 51e butam ci saison wala boog ci atum 2023. kon ñoom léegi ci classement ba ñëw nañ à 10 points di leader bi mooy Al Hilal ek jàppale am nañ benn match de retard bi nga xam ne war nañ ko jogante. club di war mel bi ñoom kat ñoo daan voilà 4-0 ek mu amal ak clean sheet am comme ni ma ko fasile woon mooy que bii mooy 10e clean sheet am ki nga xam ne moom moo def mi yëpp mooy que moo def lu mucc ayib ci mu toog ay match yi kenn dugalu ko muy bundu bi nga xam ne voilà enchaîné na 11 clean sheet ci Saudi Pro League bi. foofee ci Maroc président bu Wydad de Casablanca bi mooy Saïd Nashiri jàpp leen bu baax moom kat dañ ko placé en garde à vue li ko waral mooy que kat dañ ko jàpp ci wàllum trafic de drogue ak blanchissement d'argent mooy que xaalis bu lewul ci noonee kat voilà nag moom buñ mooy kat dinañ rëq ndiggam et que FC Barcelone ñoom kat ñu ngi leen di menacer parce que kat ñu dàq lañ ci Ligue des Champions bi 2 à 3 saisons li ko waral kat mooy am nañ jafe-jafe ci wàllum koppar Carlo Ancelotti moo ne Aurélien Tchouameni kat am na qualité yi ko mën a may mu doon défenseur yi gën a xarañ ci monde bi naam nag di job boobee du ko neex waaye loolee moo am. Carlo Ancelotti yemul foofee ndax jàpp leen moom mi ngi fësal ay xibaar yu jëm ci kër mooy Rodrigo xam ngeen ne dafa génnoon sur blessure seen jon bi ñoo amal contre Alaves waaye nag li fësal mooy kat ab coono dongu de moo ko waral ndax kat moom non seulement da doon wàcc di dimbale ci défense bi waaye offensivement aussi da doon apporter pour expliquer kat loolee kat métti woon na lool pour ndaw brésilien boobee waaye nag bu noppali ko fukki fan kat
mën na ñëwaat ci jonte yi avec les merengues ndaw brésilien boobee ginnaaw gi lu mucc ay lu muy wane ba tax na nominé nañ ko pour titre joueur bi gën a xarañ ci mois de décembre bi ak ku ci mën ni Iñaki William Borja Mayoral voilà 12 buts de Girona. De même que Carlo Ancelotti catégorie des entraîneurs moom bokk na ci ñi nga xam ne tab nañ leen pour ñu remporter raay ci mois bu décembre bi et que ñi wéyale xibaar Real de Madrid ñoom kat ñi ngi waxtaan seen biir waaye waxtaan nekk na lañ koy def ku defee ñu xool ban option la ñu am bu ko defee kat ñu mën a recruter benn défenseur central bu ngi soxandikoo ci Fabrizio Romano. David Alaba xam ngeen ne moom dafa amay gaañu waaye taxul benn yoon wane na saison mucc ayib club ak équipe bi nga xam ne sax mooy Autriche. ci noonee tabb nañ ko joueur bi gën a xarañ seen dëkk équipe bi mooy 10e fois kan muy remporter raaya bu nu mel Real de Madrid. Barça ñi ngi bàyyi xel bu baax mooy Mason Greenwood moom mi nga xam ne ngi wane boppam et que classement des 100 meilleurs joueurs ci atum 2023 bi Guardian kayitu xibaar boobee moo amal lu nu mel Erling Haaland la teg ca kaw premier deuxième Bellingham troisième Kylian Mbappé quatrième Harry Kane et que la Pulga bi moo jëloon Ballon d'Or France Football jàpp leen moom mi ngi ci 12e togg bi ek gisuñu ci benn sénégalais muy Sadio Mané wala Kalidou Koulibaly Man City Liverpool. ñi ngi bàyyi xel doomu allemand bi mooy Kimmich bi nga xam ne contrat mi ngi war a jeex 2025 en Bavière. Pochettino ci li soxal kii mooy Gallagher moom mi contrat 2025 lay jeex mu ne nag Gallagher lim ko mën a waxal mooy que actuellement mi ngi fay wane lu mucc ayib waaye nag moom bu aju woon ci moom mën a fa desandi waaye xam ngeen ne course la et que club institution la waaye nag moom actuellement que li muy wane dal na xelam lool waaye nag club bi bu aju woon ci moom ñu waxtaan seen biir ñu xaatimaat contrat ci noonee club ba ci mën ni Tottenham West Ham bëgg nañ lool ndaw anglais boobee. Chelsea yemul foofee ndax ñoom dañoo bëgg renforcer seen attaque ci mercato d'hiver bi ba tax na bëgg nañ lool kii mooy Victor Osimhen waaye ka nga xam ne mooy Aurelio De Laurentiis moom daa njiitu gaay yëpp kat xaatimalaat contrat wala ba mu ngi ci yoonu xaatim contrat ak Nigérien boobee. ak li ngeen mooy clause libératoire am mën nañ ko situer autour de 120 millions d'euros Chelsea bu fekkee ñor na leen loolee la ñuy teg ci table bi attendons de voir. Brentford ñi ngi laaj ci ki nga xam ne mooy Ivan Toney 115 millions d'euros Arsenal ñoo ko bëgg Arsenal bëgguñ yem foofee aussi si bi lañ kenn mooy Victor Gyökeres bi am dugal na 17 buts 20 matchs mu joxe cette saison moom benn bu ñu koy déployer la pire suédoise ma ngay doxal ci Copenhague pour ainsi que kat club bu londonien boobee ñu koy bàyyi ay gët Bayer Leverkusen RB Leipzig wala boog Stuttgart ñu ngi travailler ce que ñu mën a recruter wala boog ñu abaleen kenn mooy Jadon Sancho tax ñu ne ñu abaleen ko ndax li nga xam mooy salaire am kat moo takku ñu koy xayma ci 20 millions d'euros. Eric Ten Hag nee na kat dafa bëgg a gàddu kii mooy Raphaël Varane Casemiro buñ mënee dem ba saison bi jeex sax dina leen gënal buñ soxandikoo ci Espagne. Arsenal ñi ngi visé kii mooy Gonçalo Inácio voilà nag ñoom ñi nga xam ne kat buñ soxandikoo ci The Sun Gunners yi bëgg nañ lool profil bu l'international portugais boobee ma ngay doxo ci Sporting de Portugal ba tax na kat pare nañ foo de benn offre ci janvier bi bu anto ñu def ko au mois wala boog au mercato d'été waaye club boobee nag jàppale ñoom ñi ngi laaj wala boog ñi ngi sàkku ci nga xam ne bëgg nga teg li nga xam ne moom mooy clause libératoire ñu xayma ko ci 60 millions d'euros du ñoom dong Real de Madrid aussi ñi ngi ci ginnaaw chirurgien bi nga xam ne moom moo amal faj ci Raheem James mi nga xam ne kat voilà am na yaakaar kat di nekk en forme li ngeen mooy Euro 2024 mooy que mën na ci bokk bu baax a baax waaye sans dépend kat ci li ngeen moom mooy période de rééducation. Jamal Musiala bi nga xam ne laaj nañ ko ci ëllëgam avec le club bavarois moom même contrat mi ngi jeex juin 2026 actuellement nee na kontaan na lool ci club bu Bavière bi. Inter ñoom nag ñi ngi travailler pour mën a signer ki mu wax di tere mi moom mi nga xam ne benn agent libre la dara doon ci atum 2024 jàpp leen ba leen neral juri di ko yàq fen dañuy bàyyi kat ba sa contrat jeex ñu dalal la. On se rappelle bien le cas de Marcus Thuram bi actuellement kat voilà mi ngi fay wane lu mu ceeb ak closam aj nañ ko fu sori lool bu ngi soxandikoo ci Transfermarkt. bu fekkee seen rival benn mooy AC Milan ñoom aussi ñi ngi liggéey voilà na xool lan ma war a doon ëllëgu Olivier Giroud 37 ans la am nam xaatimoon na benn at waaye nag voilà nag ñoom ñi ngi xool lan mooy doon état de forme pour la suite de la saison bu ko defee ñu xool lan mooy doon ëllëgam avec les Rossoneri waaye buñ moyul kat en fin de contrat dina utali foofee ci MLS sax la ñuy desi ndax kenn mooy Luis Suarez utali na fa moom kat xaatim na benn contrat buy dem ba juin 2025 avec Inter de Miami kon buteur uruguayen boobee retrouvé ay anciens coéquipiers lu ci mel ni Lionel Messi Jordi Alba
wala bokk Busquets ak flop transfert mooy que transfert yi nga xam ne jënd nañ leen de waaye war a ñu lu mucc ayib kon ca kaw kuñ teg mooy André Onana de Manchester United joueur bu Chelsea bi mooy Moises Caicedo, Gonzalo Ramos, Renato Sanchez bi nga xam ne voilà kenn du fàtte li ko Mourinho def dugal ko yàggu dara mu génnewaat ko wala bokk Mason Mount avec les Red Devils. Encore une mauvaise nouvelle pour les Lions à 3 semaines du démarrage de la CAN mooy que ñetti semaine dong de moo ci des moom mi nga ne mooy Boulaye Dia kat voilà dooleeku na suñ gaynde yi ñu ngi à l'infirmerie ndax kat moom dafa génn sur blessure mu jàpp cuisse bi comme ni nga ko fësalee ci këru xibaar yi. joŋante bi nga xam ne nag doon nañ ko amal contre AC de Milan moom il est sorti à la 48e minute et que voilà nag ñi ngi xaar ba xam club ba mbir mooy Salernitana la ñuy fësal ci xibaar xool ba xam garaaw na wala boog garaawul kon ñu ñaan bu baax ndax Boulaye Dia kat mën naa ne ci attaque bi ak instant bi moo fi teg tànk et que sax ci suñuy mujjeelu joŋante wone na ci boppam bu baax a baax kon nañ ko ñaanal kat dara bañ ko jot bu ko defee ñu mën a compter ci moom de même que Nampalys Mendy bi jàpp ne Aliou Cissé dina ko wóolu bu baax ndax il est présélectionné ak kii nga xam ne mooy seeni Timothée Dieng bi nga xam du yàgg dara di ngeen ko gisaat ci joŋante yi mu doxal la gars yi ñu yemale foofee xibaar ba beneen yoon sur Sport 221.